kan moo si seet sa borom li leer ba leer la pëlëndëm ñu ngi reyante si di jàppale ñi di weccoo nguur. Salam, moi c'est monsieur Amadou Barry alias Deguiti, rappeur, auteur, compositeur et producteur. Turu Deguiti bi mi ngi commencé bi ma duggee si rap si fin année 80 c'est-à-dire 88-89 bon temps yi rap foo lañ ko jàppe woon quoi léegi man dama doon rap di beatbox maanaam di tëgg ak sama gémmiñ léegi dafa amoon benn rappeur bu tuddoon Dougie Fresh américain boo xamante ne moom dafa ayoon si beatbox gars yi nag di ma wooyee le Dougie Fresh sénégalais ñu dem ba si biir gars yi mooy Deguiti parce que fii sama gars le tons lañ may wooyee tonton lañ may wooyee quoi parce que mère bi nijaayam la mu tuddee léegi ma ne non man du ma Dougie Fresh man maay Deguiti pour tons quoi xam nga rek doon aaral temps booy yooyu après ma ne ba pare Deguiti ça fait plus wolof ndax mu dëgg laa bëgg di wax chaque fois si sama musique moo tax ma ne Deguiti sa maanaam sama dëgg quoi. Deguiti comme ni ma ko choisiré woon comme Dougie Fresh lañ ma doon wooye ma ne man Deguiti laay tudd parce que samay dëgg laay wax te damay dëggu si li may def donc bi ma gisee ne am na benn connotation wolof te ñun fi Sénégal lañ nekk donte benn rappeur américain lañ ma doon wooye ma ne moom mooy Dougie Fresh waaye man maay Deguiti waaw Deguiti maanaam samay dëgg daal laay wax te damay dëggu. Symbole bi si nekk rek mooy comme ni mu ko waxee léegi mooy dëggu di wax dëgg di ko dund te di ko jëfee tamit parce que dëgg franchement si la lépp a xej dëgg mooy defar boo dëgguwee rek di nga boo dëgguwee ak sa bopp di nga dëggu ak nit yi ba pare nit yi dëgg bi la ñuy bëgg di dégg donc voilà moo tax ma jiital ko. ñu bëri au début mënuñu koon wax donc surtout mag yi yàlla dafa def nag mag yu bëri ndeysaan damay tas ak ñoom ñu may encouragé bëgg ma sopp ma waaye nu leen neex ndax la ñuy waxee surtout xam nga rek da doon reetaan loo sax suma gars yi su ñaan ak ñoom yenn saa nga dégg ko la ne diggi jee yenn saa nga dégg ko ne dëgg ji yenn saa nga dégg xam nga tiri gi mais bon voilà quoi gars yi loolu dañu ko doon tooñe yenn saa na ma diggi jee affaire yooyu mais bon li déclenché sama passion si musique moo nekk musique mën naa ne pratiquement dem si judd donte sama famille kenn musul def musique sama pap si aviation la nekkoon sama yaay di def commerce dama dund nag si ñetti dëkk dama màgg diggante ñetti dëkk muy maanaam Sénégal France ak Côte d'Ivoire te musique daal dama ko mës a bëgg depuis temps booy ba pare teg si sama papa dafa bëggoon musique te dafa bëroon ay xarit musicien yoo xam ne dañ doon ñëw kër ga kii di ñoom Baba Maal kii di Njaga Mbay ak ñeneen ñu bëri dañ daan ñëw fii même El Hadj Ndiaye bu studio 2000 moom tamit dañ daan ñëw fii ñu tase fii ak ñoom Mansour Seck ak affaire yooyu donc xalam waa groupe xalam dëkkoon fii doon répété fii Liberté si ginnaaw amoon suma ay grand yu nekkoon fii tamit yu amoon benn orchestre bu tudd Jéngu si ñoom laa jàngee guitare sax pare teg si pa bi amoon collection disque yu bëri musique du monde musique boo xalaat waaw musique sénégalaise africaine cubaine jazz française tout ma màgg si di si déglu xam nga mu influencé ma loolu daal mais musu moon xalaat nekk musicien nag te d'ailleurs du li ma bëggoon man aviation laa bëggoon def dama bëggoon nekk pilote di dawal avion ndax chaque fois rek sama pap moom da doon voyager lu bëri chaque semaine 2 ou 3 fois donc bu ñëwee bu ma xoolee tenue bi rek dama ko faawoon daal bëggoon def aviation ak affaire yooyu mais bi ñuy eggee si 88 89 mooy année blanche bi grève yi métti yi fekk ñun dañ doon foyee rab bi di bindantu ay texte ki affaire yooyu tuuti bi affaire yi dëgëree ba tàng dañ ne boy ñun ñu ngi koy fooyee di dem si foyer yi di woy di kii ni gars yi ñuy déglu nañuy def ay message nañu jël suñu bic ñu commencé bind ñu kaasal jeunesse bi ñu kaasal waa réew mi ñuy wax pour ñoom noonu laa duggee si musique quoi noonu daal laa duggee si musique après année blanche bi bu mu kiiyee ñu tere ñu bëgg a redoubler loolu ñëpp ak affaire yooyu si laa bàyyi man ma continuer def musique rap moo doon musique bi nga xamante ne moom mooy musique bi dëggu néew ma yeneen ñi dëggu ñoon de mais rap la base même mooy lépp loo ciy wax rek na am njëriñ te temps yooyu rap pour animation foo ni amoon na mais rap bi dëgëroon bi xam nga bi wax
nga mel ni député buy kaasal askanam boobu lañ ko doon kii quoi donc affaire yi foofu la commencé après ñu commencé di waxal gars yi affaire yooyu di dénoncer xam nga yàlla ñu attaqué gouvernement bi pas attaqué pour attaque mais wax ko li nga xamante ne moom la jeunes yi xalaat moom la waa dëkk bi xalaat et nit ci supporté ñu ba ni ñu créé groupe bi même année bi en 89 man ak Awadi. kan moo si seet sa borom li leer ba leer la pël lëndëm ñu ngi reyante si di jàppale ñi di weccoo nguur ñi di séddoo si suuf di ñu sodde si kaw te di xëccoo tur fagaru moo gën fee jub booy nañ fajaru balaa rëccu li ma gis li ma yëg li ci réew mi dalul xel nañu moytu bés bu ne nga gis ay gone di dee yaakaar amatu fi te gaal yaa ngi ne mag yi la ñoom itam na wax nañu ba dee kes li ci réew mi faaya dañ delloo si xel teg ak tey